différentes plateformes yi Dakar H24 Setsima TV ak Xibaar TV ñu amati mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen tey nag ki ñu toggal doonatul koo xamante ni dañu koy présenté doon na koo xamante ni miin nañu ko ci métier bii ñu nekk waaye tey li tax ñu set si ko rek bëgg a waxtaan ak moom ci actualité bi nga xamante ni xew na ci doomu ndeyam Salif Sakho ak magam boobu di Balla Gaye 2 waaye laataa loolu dama koy bàyyi moom Moussa mu nuyoonte ak mbokk ak am di jàmm ak soppe yi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan Moussa nuyu naa la. waaw Cheikh bi maa ngi lay fay di la dalal bu baax a baax di nuyu waa Setsima waa Xibaar ak Dakar H24 yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen déglu rek ñu waxtaan incha allah. aja loolu am na solo Moussa tey bu ñu solee suñu dàll ñëw toog pour waxtaan ak yow rek jëm ci mbiru Salif Sakho di Sa Thiès rek ci Balla Gaye 2 ku ne xam na ni nga mel ak moom jege bi nga ko jege coow lu ne kur boobu ak léegi am Salif indil Balla Gaye ba nga xëyee dégg coow li wala da nga ko yëg avant naka nga ko dunde waa coow li ni ma ko dundee mooy dégg naa ko comme kii ci à travers le réseaux sociaux bi dégg naa coow Balla Gaye Sa Thiès bon comme ni nga ko waxee am Balla indil Sa Thiès comme ñoom ñooy ay nitu comment dirais-je ay nit yu siw kon bu dara xewee seen biir yoon la nit ñi jot si bon xaw ma nag mais nag man li ma ciy dégg bon xam naa ni du ak li ma ciy dégg ak li ma ci xam li ma ciy dégg ak li ma ci xam dafa dafa am différence quoi am na wuute wax dëgg yàlla waaw parce que dégg naa Sa Thiès dafa xuloog Balla Gaye ak version bu ne dégg naa ko mais bon gëw ma ni loolu am na quoi gëw ma ni xuloo am na non parce que bu xuloo amee man yëguma ko parce que Salif taxawul fenn ne ma man ak Balla Gaye dañu am problème Omar tamit taxawul fenn ne ma man ak Salif dañu am problème moo tax bu gars yi naan dañu am problème dañu xuloo bon loolu moom wax dëgg yàlla yëguma ko quoi. d'accord waaw ak lu coow li di bari yëpp ñu naan Salif ku ci nekk génn wax am na ci ñoo xamante ne ay coach lañ am nañu soo xamante ne ay agent wu mbër bi lañu di agent wu Balla Gaye yëkkati ay kàddu yow en tant que frère bu Sa Thiès di ànd ak moom nga ni li nit ñi di wax ak li xew mun nga ni bokkul. waaw gis nga wax bu am solo mooy agent wu Balla Gaye génn na ak ay coach yu Balla Gaye ay coach Sa Thiès ku nekk génn nañ wax mais booy xool ba léegi ñu ngi prononcé mais ba léegi déggugoo ñu ne diggante Balla Gaye ak Sa Thiès dafa am problème ba léegi déggugoo ñu wax ko pour man su fekkoon ne am na ñooñu dinañ ci wax parce que ñooñu tamit bon ils ont placé ci am nañ placement boo xamante ni si lépp luy information ci diggante Sa Thiès ak Balla Gaye dinañ ko xam parce que yàlla tere bu fekkoon problème am na ci seen diggante ñooñu ñooy dox médiation pour jàmm am bu fekkoon problème am na kon ñooñu bu problème amoon ñooñu dinañ taxaw wax ko waaw loolu moom wax dëgg yàlla bon bu fekkee am na nag yëguma ko ndax man Sa Thiès waxuma ko bu fekkee am na yëguma ko ndax Balla Gaye waxuma ko et puis que tamit gisuma ko si ñoom ñaar seen fréquentation. waaw est-ce que da nga gëj a gisante ak Sa Thiès wala Omar moo tax yëgoo li xew. dañu gëj a gisante. waaw samedi maak Salif ñoo yendu toute la journée tey la mardi. waaw dimanche maak moo ma nekk sama kër. waaw samedi yéen a yendu fan. ma yendu këram. waaw li ñuy wax ni kon Salif dafa génn kër Balla Gaye loolu lu am la. waaw génn kër Balla Gaye bokkul ak jote na ak Balla Gaye parce que yow ñaan nga yàlla tey. am sa njaboot am doom muy góor muy jigéen bu dee góor mu màgg ba am soxna am njabootam dem dëkk ñaan nga yàlla bu dee jigéen mu màgg ba war a sëy nga may ko mu génn dem sëy kon Salif nekkul dafa war a nekk Salif àndul kër Balla Gaye la dëkkoon kër Balla Gaye la Sa Thiès dëkkoon mais Salif Sa Thiès man dama naan parce que tamit loolu laa gis dama naan Sa Thiès dëkk na kër Balla Gaye c'est bien vrai que ay bien wu Balla Gaye la mais Balla Gaye taxuloon mu ñëw dëkk fa parce que Sa Thiès ku ne xam na fu yaayam dem mu ànd ak moom yaayam la nekkaloon te tamit Salif bu fa toogoon ba temps bii mu fa toog noonu wala mu dem ba jóge fa tamit lépp ci ndigalu mu ànd ak yaayam ci waxtaan la mu toogoon fa ci yaayam la dépendroon mu génn fa tamit ci waxtaan ak yaayam tamit la dépendre. Salif bu ñuy dem di toxu ci këram gu bees gi du ñàkk ni yéen ñaar déggoo ngeen ci ba mu wax la bés sàngam damay dem. waaw waxtaan nañ avant parce que waxtaan nañ ay 2 mois avant boo bëggee dégg-dëgg
même ci période combat bi muy préparé ak Eumeu Sène ñëw na fi ñu dem d'une guddi ñu toog waxtaan ci lu bari ci lu jëm loolu ci lu jëm ci loolu biñ ci waxtaanee ma expliqué ma bon mu ne ma bëgg naa jël loolu bëgg naa décider naa loolu bëgg naa ko ma ne ko waa bàyyil après dinañ ci déggoowaat mais bi mu demee ba jël ci ay décision woor na ma ñëw këram kër Omar Golf ñu toog ñu waxtaan bi ñu waxtaanee bon mu xamal ma ne ko baax na comme loolu nga wax tamit bon loolu kenn du ko bañal nit loolu lu gën la am naa soxna am naa doom maa ngi commencé am famille bon am na si yoo xamante ni si wartuma ci xaar nit ma ne ko wax dëgg yàlla lu gën la parce que man mii di wax ak yow dëkkuma suma kër papa dëkkuma suma kër yaay dëkkuma suma kër mag parce que am na loo xam ni bu fa kilifa tollee yoon la nga jël say engagement jël say responsabilité bopp waaw ma d'accordal ko loolu bi mu demee tamit ba di ko def ci biir semaine boobu ñëw na ba sama biir kër ñu toog waxtaan maanaam ba muy dem di meuble yi nga xamante ni moom la fa def sax dama naan bi mu koy commandé bokk naa si ñi nga xamante ni si ñoo ko booleeg ñi nga xam ñoo ko jaay yu mel noonu kon xam naa ci lu bëree bëri waaw mais nag du problème moom ak Balla Gaye maa ngi dégg nag yéen ngeen di wax ñaari koy duñu bokk mbalka Balla Gaye daa yëg ni Sa Thiès léegi parce que naa nga mag non du loolu quoi parce que Balla Gaye su defalee Sa Thiès daf koo war parce que baayam la seen papa dafa génn àdduna Balla Gaye bu taxawee ne maa ko yar maa ko may soxna maa ko jox oto sama kër la xam wareef la ci moom parce que mooy baayam la laa mën a wax parce que moom mooy kilifaam gisul papa tey Balla Gaye la gis donc bu ko Balla Gaye waxee yaakaar naa amul lu grave quoi. mais ñu bari bu jàpp ni wax jooju Balla Gaye wax moom moo merloo Sa Thiès ci loolu la ñu jote ba tax Sa Thiès génn këram dem uti kër ak oto. est-ce que xam nga ni Sa Thiès génn na 1 mois avant coow li di am ak loolu xam ngeen loolu. je pense Balla Gaye bi mu koy wax mooy ci safara bi mu doon def waaw ma ne la bi ngeen di jot si coowu Sa Thiès génn na kër Balla Gaye ak bi mu génnee kër Balla Gaye ëpp mat na 1 mois. d'accord Sa Thiès dafa teel a dem léegi nag ci la nit ñi doog a commencé bàyyi xel ni kon Balla Gaye li mu waxoon la c'est pas ça du loolu de parce que avant Salif di déménager toog na ak yaayam wax ak moom yaayam moom ndeysaan daf ko fi mu ko teg waaw xawoon na metti ci moom loolu waaye xam na ni tamit li Salif wax nii tamit bon mënu ko bañal waaw loolu daal mu ngi noonu daal. d'accord mais sa doomu ndey Salif mbërki Demba Ndiaye dafa génn moom itamit def sortie mais ni mu waxee ak ni mu doon tontoo dafa tax tamit xelu sénégalais yi bari dem ci ni li nit ñi di wax ni problème dafa am entre moom ak Balla Gaye selon moom Salif ni mu doon waxee loolu dëgg la. xam nga du ma ni daf ko wax ji daf ko dépassé non wax ji dépassé wu ko mais dafa peut-être dama ne dafa xaw a maar ci genre question yooyu noonu Salif même bu fekkente ni si du média moo taxaw sax nit day taxaw ni rek laaj ko genre question yooyu. Sa Thiès yow ak Balla Gaye nangam nag xam nga peut-être xam naa man bi ma gis naa ko parce que woo na ma seen jour match bi. bi muy jugee avant muy dem si match bi woo na ma téléphone ne ma maa ngi dem Guédiawaye expliqué bi mu jugee ci match bi tamit woo na ma téléphone. bi mu jugee si match bi eggalewul sax match bi parce que daf ma ni n'est-ce pas yéen a ngi fi woon. waaw woo na ma ne ma match bi du ma continuer ma ko parce que dama am gan nañ dajee bërëb sangam expliqué. bi ma ko seetaanee affaire bi woo naa ko téléphone waxtaan nañ ci loolu ci guddi gi tamit ñëw na sama kër. wax nañ ci loolu. mais man dama ni façon de parler bi mu waxee ak gaay ba gaay jàpp ne kon lii nit ñi di wax dëgg la dama ne dafa maar peut-être si question yooyu chaque jour même question di ñëwaat peut-être xam naa moo tax mu tontoo noonu rek waaye du dafa bëgg a dëggal ni man ak Omar dañu am problème waaw man gisuma ni problème am na Omar ak Sa Thiès mun nañu am problème ak Salif. mosoo leen fekkee fu ñu amee coow. gis nga sëriñ bi maa ngi wax keroog ci benn plateau ma ni Salif yàlla rek moo tax may wax Salif du siggi xool Omar yàlla xam na ko boo bëggee dégg-dégg Salif buy yónnee buy soxlaa Omar day yónnee bu Omar toogee fii Salif fële lay toog xam nga kër ga moom gaa yi nekk golf yëpp xam nañ foofu ni muy doxee Omar dafa am ay xaritam Salif am ay xaritam mais da ngay gis bu ñun ay xaritu Salif sax bu ñu demee di toog ak Omar Salif day xaw a isolé woo dafa rus Omar daf ko rus gis nga ay mag ak rakk bu ñu dëggee du ñàkk bés
des fois ñu xaw a mel ni ku xaw a déggante waaw ñàkk a déggante xaw a laaleeg yooyu parce que mënul ñàkk si mag ak rak gis nga Omar ak Salif bu ñu doon merante ba ma gis ni ba ñun ñu gis ni ñaar ñi neexoowuñu te seen merante yëpp du nekk dara ci lu dul si seen wàllu liggéey maanaam ci wàllu entraînement lay doon wala combat buy war a taxaw ak yu mel noonu te loolu yëpp saa bu amee ñun dañuy xam ni ñaar ñi parce que Omar dafa bëri jàmm bu ñëwee day fëgg ñun daf ñuy fekk ci suuf di ñu tooñ waa suuf mbalagante affaire yooyu noonu mais boo gisee comportement mu ñëw changé ñëw rek yéeg ci kaw affaire yooyu da ngay xam ni kon Omar mi tey neexoowul ak Salif mais loolu ñun ñooy fexe ba Omar ak Salif ñu juboo te duñ leen jubóole est-ce que comprendre nga c'est-à-dire que bu ñu toogee ci mbedd bi ñun guddi gi dañuy toog foofu ba 4 heures du matin 5 heures ba 6 heures du matin bu ñu toogee ci mbedd bi dinañ fexe ba ñoom ñaar ñu takk ngemb contact bëre même bu ñu meroowee maanaam si bëre boobu noonu ñu contact noonu bëre ci la ñuy jaaree juboo te kenn du leen jubóole kon xam nga ñaar ñooñu mënuñoo merante waxatuma la ak nag maa ngi dégg sax gars yi naan dañuy xeex ak dañuy dóorante ay kurpañ ak lu ne dégg naa ko ci waaw mais ñaar ñooñu moom yaakaar naa bu ñuy dóorante kurpañ kan moo leen aate dina doy waar de waaw fu ma bëgg ñëwaat ak yow rek mooy que ni ci carrière bu Salif maanaam Sa Thiès sénégalais yi tamit dañuy wax ni Salif dafa xaw a wéet ci wàllu làmbam dafay métti pour moom Sa Thiès mbër mu toll ni moom di rakk ci Balla Gaye 2 bokk ci biir VIP yi mais Salif pour combat am taxaw dafay jafe lool est-ce que du li ñuy wax ni tamit Salif dafa wéet ci wàllu làmbam dëgg la premier point dama lay wax Sa Thiès xam nga la moo tax muy jafee utal combat loolu man dama ko wax te dama am lu ma leer Sa Thiès mbëri ñemewuñ ko même mbëri yu mag yi dañuy teggi Sa Thiès dañ koo ñemewul Sa Thiès mbëri yi ñemewuñ ko moo tax Sa Thiès jafee utal combat boo bëggee dégg-dëgg xam nga dañuy wax naan Sa Thiès chaque fois su ñëwee war a def examen rek échoué maanaam dama bëgg ñuy def analyse benn affaire tamit maanaam Sa Thiès ñooñu noonu nga xamante ni dañ naan bëri rek jox ko du ñooñu ñooy programme mu Sa Thiès xam nga Sa Thiès Boy Niang biñ koy tëgg biñ koy bëgg kenn mënu la wax ban année la xoolal fi mu taxawee moom Boy Niang moom ak Eumeu Sène bi ko gars yi di bëgg kenn xamul kañ la xoolal fu mu taxawee maanaam ñi gars yi di programme ñoo war a bëri ak Sa Thiès ñoo ñemewul bëri ak Sa Thiès moo tax utal ko combat di jafe beneen bi stop mooy Sa Thiès dafa wéet Sa Thiès mënul wéet ci làmb xam nga lu tax même bu fekkul woon mu nekk baayu mbër mu nekk doomu mbër autant pour moi wala mu nekk rakku mbër nit ñi dañ ko naw c'est parce que musul def lu ñàkk lu wayee di loo xamante ne bokkul ci làmb bu ñëwee benn dina li war ci mbër bi dina ko def dina feesal stade bi ba mu fees dell dina ñëw bëreel la bon bu waree daan bu waree daanu beneen bi ci topp mooy dafa am na staff parce que avant waa kër Aziz Ndiaye waa Guédiawaye papam la woon papam yor ko ba muy génn àdduna tey mu génn fa dem Guédiawaye kon xam nga ñaaxul staff kon am na entourage am na ay accompagnant aussi kon Sa Thiès am na ñu ko taxaw waaw ñàkk am combat boobu noonu nga wax muy xaw a yéex Sa Thiès mbëri ñoo ko ñemewul jël waaw. mais Balla Gaye 2 am rakk bu mel ni Sa Thiès lépp lu ko naqari ci làmb mun nañu Salif war na ko mun a fajal Balla Gaye 2 est-ce que Balla Gaye 2 moom aussi taxawaay bi mu war a am ci Sa Thiès am na ko. waaw mais sa waay ku la ni man ku taxaw yow ne la kii maa ko yar man la xam maa ko téye sama kër ba mu am soxna ma may ko soxna ba mu waree am oto maa ko utal oto Omar Salif musul bëre mu fekk Omar Sénégal te Omar nekkul topp ko ba ci làmb ji ba ci biir giiw bi nag laa wax barki démb ci mujj combat rek du gis nga ko te en dehors de loolu barki démb laa mujjee toog ak benn maara mu ne ma te musuma xam ni day ñaanal Salif mu génneel ma ay photo ay preuve ne ma bi may bëree Salif bi muy bëree ak rëg-rëg Omar moo ma woo ma ñëw ma dugg ci biir oto mu toog mu fay ma nee na Omar moo ma fay ba wis ma te pourtant Salif sax xamul ni yéex naa xam ni kooku jour stade bi wala 2 jours avant combat bi la Salif doo nga xam ni kooku ci ay maaraam la bokk kon xam nga ni Omar a ngi def ci moom te xaaru ci dara ba pare mu dëkk ci biir kër bu dëkk ak Omar ci biir kër gi di fa préparer combat xam nga préparation combat ni mu doye war
kooku xam nga ni Omar kenn du ne taxawalu Omar lu mu mën ak lu mu mënul yëpp def na ko ci moom. waaw wax dëgg yàlla lu mu mën ak li mu mënul yëpp Omar def na ko ci Salif. waaw dama naan ginnaaw yàlla bien vrai que seen papa liggéeyal na leen li tax ñu am ci làmb waaye Salif ginnaaw yàlla bu egsee fii ci làmb na ko sante Omar. d'accord Aziz ak Baye est-ce que am nañu benn affaire xam moom di Salif comme ni ñu mel ak Omar. waaw xam nga ba tey ñoom mënuñu bokk Omar Guédiawaye la xam Omar Guédiawaye la juddoo fa la yaroo fa la màggee et puis tamit Omar yow bu la gisoon boo leen nekkoon tey nii ngeen fréquenté benn journée day mel ne xam na la 20 ans. Salif dafa complexe Salif dafa bëri kersa yéen loolu waruma leen ko wax sax Salif dafa bëri kersa bon xam naa nag moo tax mais nag Aziz ak Baye ni ñu jàppee Omar la ñu jàppee Salif waaw loolu moom man xam naa ci dara ni ñu jàppee Omar noonu la ñu jàppee Salif Omar ak Aziz ak parce que dégg nga ko la fois passée Baye bi ñu ko invité Lutte TV wax na leen ko ñu di ko dem ba naan la sa grand frère am na nangam ak nangam ak nangam te yéene nañ la nga am ko wala nga am lu ko ëpp pare nañ pour nga xool fu la neex ci dëkk bi ci réew mi boo fa bëggee kër ñu jëndal la ko kon ñooñu tamit pare nañ pour dimbali ko. mais Baye bi muy wax dafa ne Salif dañ ko ne demal mais ba mu demee ba léegi ñëwaatul. waaw retour amul. lu tax loolu. mooy kersa bi ma la wax rek kersa bi ma la wax la rek. kersa ba foofu. ah mais looy wax lan ngay wax da leen day bëre. ñu koy fay xaalis. xam nga moom mayu leen ni muy bëre. dañ koy fay. ñoom ñoo am seen yéene ne ko ñëwal demal nga xool fu la neex nga ñëw ñu utal la fa kër biñ ko waxee Ama Baldé daa ñëw indi kayitu kër. Salif wax nañ ko mu dem ñëwaatul. moo tax ma ne kersa la rek. man loolu laa ko jàppee waaw. d'accord loolu am na solo bëgg naa yi tamit ñu wax ci am na combat royal bu am diggante Modou Lo ak Siteu ndax foofu tamit gisoo fa nii ñooñu ay adversaire u Salif lañu. waaw si bu xam nga man moom mooy li may wax rek Modou Lo Siteu moom dañ ko daanoon moom bu paree na ñëw mun nañ ko may revanche loolu amul benn problème mais Modou Lo xam nga Modou Lo dañu toog mu bëree ba pare moom ak comment il s'appelle Boy Niang bi mu bëree ak Boy Niang ba pare gars yi dañ ko laaj ne ko mbëri Sa Thiès a ngi fi Tapha Tine a ngi fi mu ne damay noppalu ñu yeewu mu dem jël Siteu kon moom parewul pour bëri ak Sa Thiès. loolu teggi nga ko mën a woo. mais loolu lan la damay noppalu la wax ñu yeewu mu dem jël Siteu mais Modou Lo Sa Thiès ak Siteu ban moo gënoon raisonnable pour mu bëri ak kooku Sa Thiès ak Siteu ban moo gënoon raisonnable combat ban si diggante Sa Thiès ak Siteu mu bàyyi fi Sa Thiès dem jël Siteu léegi nag bon combat royal la ñoom yàlla nañ ko bëri si jàmm. buñ ci jógee Siteu su ma juumul dernier combat am daf ko perte moom ak Lac de Guiers 2 su ma juumul. Siteu dernier combat am daf ko perte Papa Sow la jógee à part Papa Sow Lac de Guiers la bëreel. waaw Lac de Guiers moo ko gagné par point. Lac de Guiers moo ko gagné. par point waaw te ñun Siteu moom 2 minutes lañ bëree ak moom. kon Modou Lo waroon na mën a jël Sa Thiès. mais dafa ñëwoon dafay noppalu ñun ñu toog di xaar pour bu féexee boo noppaloo ba féex. mais est-ce que bu paree nii pour ci Siteu bëgg ngeen mu may leen sax. non ñun yow saa yi pare nañ waxuma la pour Modou Lo de. pare nañ pour Modou Lo pare nañ pour Tapha Tine pare nañ pour ñu dul ñoom. mais Salif dégg naa ko tam muy insister si ci Bombardier naan daf ma ko ñaanaloon pour mu. est-ce que Bombardier pare na pour bëre ak Sa Thiès. Sa Thiès Bombardier bu fekkoon parce que Bombardier moom dafa nekk gaañu Salif man loolu dama ci am. Salif ak Tapha Tine mooy gën a ñor que Salif Bombardier. Tapha Tine barki démb waa jàmbaar wax nañ ko fii ne combat am lañ bëgg ak Sa Thiès mu ne leen lan Modou Lo la bëgg kon dafa mel ni da nga maa déggul sànq samay biir wax nee naa la mbëri ñoo ñemewul Sa Thiès. allez bi ñuy daw. mbëri ñoo ñemewul Sa Thiès gars yi dañ naan leen Sa Thiès ñi naan damay noppalu ñi naan diw laa bëgg Sa Thiès dañuy toog amul combat gars yi seen combat yaa ngi taxaw nañ ko jël man lan laa ko mën a tuddee lu loolu ñàkk a ñeme Sa Thiès dañuy toog ñëpp am na kan moo amul combat Alburax bëgg nañ combat Sa Thiès comme jàmbaar bëgg nañ combat Sa Thiès Gaston production bëgg nañ combat Sa Thiès ñoom ñu ngi toog amuñu combat duñ jël Sa Thiès. d'accord kon Sa Thiès problème mu adversaire lay am parce que gis nañu Gris Bordeaux jóge ci Ama Baldé. dañ jël Zarko. waaw te Sa Thiès daan Zarko.
mais yaa ngi wax lu doy waar. ah Sa Thiès moo daan Zarko. Sa Thiès moo daan Reug Reug. Boy Niang amee lu ñu revanche. Sa Thiès daanu Reug Reug. Sa Thiès daanu Siteu. Modou Lo bàyyi ko dem jël Siteu. comme gars yi ñoo ñëwee. ah mais noo ko mën a tuddee. après ñu ne Sa Thiès moom ah. Sa Thiès doo mais lan la après léegi. Salif daal mu ngi fi. Salif moo ngi fi moo ngi liggéey bon li ko war moo ngi ci daal. waaw ñu ngi ñaan nag bon comme Baye sunu frère la sunu xarit la di nit ku baax. ñu ngi koy ñaan daal balaa weer bi di dee bëgg nañ làmb bëgg nañ ko weer bi sax dee na ci début mois bi bëgg nañ gars yi signé contrat yi quoi gars yi ñëw. waaw gars yi jox ko avance mu téye parce que gars yi dañu war a ñëw ñu bëre de waaw gars yi dañu war a ñëw. mbëri nekk am na ay mbëri ñu wax contre X contre ñu def contre X ñun bëgg nañ dañ ne Balla Gaye 2 adversaire contre X mois de juin Ada Fass contre X. Lac de Guiers contre non Ada Fass la Lac de Guiers contre X nañ def Sa Thiès contre X. ñu jox avance mu téye non ah Sa Thiès Ada Fass day non Sa Thiès moom man Salif bu jëlee avance Ada bëgguma mu jël Ada Fass boobu. mais Ada Fass mi ngi ci biir gétt gi de. waaw mu ngi ci biir gétt bi mais ñun Ada Fass vraiment am nañ lu ñu ko gënal. bëgg nañ est-ce que tamit du ngeen def li Ama Baldé wax. maanaam sabaru bukki la lu dugg rek fàddal. moo gën toog di taamu adversaire. xam nga moom sabaru bukki la wax Ama. mais Salif moom robinet mbedd la jàppee boppam. ku pare ñëwal ku pare rek ñëwal non du caaxaan gars yi ku pare na nga ñëw c'est que man bëgg naa benn affaire quoi mu ku mel ni Eumeu Sène ma koy nuyuwaale de passage bëgg naa ku mel noonu quoi buñ nee la diw rek nga ne bon na ñëw. Eumeu Sène barki dem la ko fi gars yi ne Balla Gaye toogaloo ne doot ma bëre ak Balla Gaye lu mu wax na ñëw ñu bëre gars yi laaj ko si combat royal mu ne buñ pare bu bëggee na ñëw ñu bëriwaat man dama bëgg loolu quoi. mais tey du ma bëree waat ak ñii suba damay noppalu gannaaw suba kee laa soxla xam nga tamit yooyu tamit. mais Albourakh comme ni nga wax léegi. gis nañu saison bi nga xam mooy 2024 2025 bi mu annoncé affiche yi macha allah. mais est-ce que waruñu ci tamit boole Sa Thiès jox ko avance comme li nga wax ñu def Sa Thiès contre X. du ñàkk kenn ku pare ñëw jël avance boobu. bëgg nañ. mais pourquoi loolu quoi lan moo tax avance joxuñu ko avance. xam nga lu ñu war a def bu ñu defee contre X ñu xaar combat royal novembre. waaw février mu ñun mën nañ bëre wala mënul nekk. lu mën a nekk. février ba mars ñun mën nañ bëre nañ ñu def contre X ñu xaar leen ñu ñëw muy Albourakh muy. jàmbaar ak Gaston production ñëpp. Salif taxawul pare na pour bëre mais oui le problème pare na pour bëre nag gars yi ñëw ñu bëre tamit ñëpp am nañ combat. Sa Thiès Boy Niang dara du ko dàqaat retour boobu. bilaay Sa Thiès pare na. maa ngi lay wax lu garaaw. mais loolu war na mën a nekk si contre X yi ngay wax noonu Sa Thiès ak kan Sa Thiès Boy Niang ku ci nekk yor ñaari avant. dama ne la Sa Thiès pare na ak mbër yi mu war a bëreel ñëpp le vrai sens du mot mooy ñi mu war a bëreel pare na ak ñi mu war a bëreel. ñi mu war a bëreel xam nga leen. Sa Thiès Sénégalais yi xam nañ ki Sa Thiès ñi Sa Thiès war a bëreel waaw Sa Thiès pare na pour bëre ak ñoom. léegi lu des Sa Thiès nañ ñëw ñu bëre. am na solo loolu la daal. am naa mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yow bu baax. bàyyi la nga tàggatoo joxante rendez-vous beneen incha allah. waaw di kontaan bu baax a baax ci seetsi bi ak waxtaan bi macha allah am na solo ci ni ngeen ñëwee. mais man moom damaa jàppoon ni gars yi dinañ bàyyi Sa Thiès Balla Gaye seen problème quoi. yaakaaroon naa gars yi nañ bàyyi loolu. non li nga si wax nii moom leeral nga affaire dinañu bàyyi. gars yi war nañ bàyyi loolu. bon di sant bu baax a baax Sénégalais yëpp di nuyu àdduna di nuyu diaspora bi tamit bon di ziar ñëpp di lancer waat appel ñi nga xamante ni si mooy Baye Ndiaye di sunu frère di nit ku baax aussi. am yëg-yëg tamit ci doomu aadama. bon di ko wax ni ko Albourakh production bien vrai que structure la boo xam ni nekkalu fi benn mbër. gars yi dañuy jàpp di wax naan. diw la fi nekkal ak nangam nekkalu fi kenn dañ koy lancer message di ko ñaan Sa Thiès bëgg na te pare na pour bëre nañ ko jàppale pour que mu bëre et puis moom tamit buñ ko jàppalee pour que mu bëre mu góorgóorlu yàlla suturaal ko yàlla may ko li mu ci bëgg mu am ko maa ngi ziar ñëpp di nuyu suma famille
di nuyu aussi fi ngeen ma fekk nii sama sœur moo fi nekk moo ko moom. mooy soxna Kiné mooy Kenza Saliou. ak waa grande sœur am muy soxna Thiané di nit ku baax mooy sunu grande sœur. di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaan bon réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. bon xam naa ba beneen rek incha allah. jaajëf mbégte ak contentement bu baax a baax jaajëfal Moussa bu baax ak fi ñu ko fekk waa kër Kenza Saliou ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal te leen di kontaane bu baax di leen jox dig daje rek ba beneen yoon ak beneen invité incha allah.